gannaaw bi loolu Alaaji Mouhamadou Diouf loolu ak ñamali la woon ñu ko doon dooree ñu door waxtaan wi ak Aziz ak Bécaye mi nga xam ne yëkkati nañ ay kàddoom daal ni d'accord ñu ci li ministre de l'intérieur sàkku muy teel a bëre nit ñi teel a ñibbi ngir wàññi agression bi am gannaaw làmb ji ndax noonu la amee woon ca Pikine démb ña fa dëkk daal dund nañ coono yu méttee ginnaaw làmb bi Ama Baldé ji ak ki nga xam ne moom mooy Franc ñu dem déglu Bécaye ak Aziz Ndiaye dellu si waat 18h30 mënuñu ci siffler grand combat. yéen a ngi may dégg que cela soit clair wax leen ministre de l'intérieur lu leer. beneen bi sa argument bii ngay génne nii la. comme quoi bu làmb amul mbër bi rek mooy. mbër mi mooy nekk le grand perdant état bi mooy perdant bu mag bee mag a mag. mbër mi mooy nekk le grand perdant non non kon yow xamuloo yéen tamit non c'est pas comme ça la vie du noonu. état mënta gérer ay jeunes. yu war a mën am discipline bu ñuy amee seen xaalis. plus de 2000 jeunes. nga xëy arrêté leen xëyunu wàccunu parce que làmb ji tes na 19h. loolu c'est trop facile ça. Écoutez ñun fii lañu dëkk ci réew mi lañu bokk am fi carte d'identité juddoo ci réew mi am sunu fo xale yaa ngi nii Baye Ndiaye état fayu ko Makan état fayu ko Fallou Ndiaye état fayu ko yow mi état bi fayu la nga debut sa xaalis tëgg say làmb benn 1 heure de temps boo raté tax ñu ne làmb léegi nañ leen ko arrêté loolu amul fenn ci benn réew dans aucun pays du monde amu fi bu ñu arrêté làmb ci condition yooyu c'est pas les lutteurs qui sont les perdants ñii perdants yi mooy état bi nar a am 4000 en yeneen 4000 chômeurs Xaadim déglu ma yeneen 4000 chômeurs yu nar a gonflé wu ci biir affaire bi ñooñu ñooy perdants yu mag yi di leen waxal état bi loo xamante ne nii tamit avantage am la. ma lay wax ba pare grand combat 18h30 c'est pas possible. yow kon dégg non dama am lu ma dégg kañ wax ko léegi ni 18h30 la ñuy suivre les grands combats. waaw non loolu c'est impossible. absolument. xaw ma nag ñoom bu fekkee dañu jël loolu wala lapsus la wala kañ ji dafa juum wala leneen mais ñoom nañu xam ni investissement bu toll nii nit du def investissement bu toll nii nga ñëw naan 18h30 nga koy souffler. waay loolu xel xalaatu ko peut-être dañu juum 18h30 nan lañ ciy suivre les grands combats 16h nan lañ ciy suivre les premiers combats. julli takkusaan bëre. non loolu mënul nekk bu ñu saboté lamb yi jàmbur te bu ñu saboté loolu dafa mën a nekk. waay loolu dina ma jaaxal. am na loo xam ne mënul nekk peut-être que dama gëm ni Kandji dafa juum mais 16h ñu suivre ci premier combat mais premier combat yow ban xalaat ban heure nga yaakaar ne ci lan ko. non 17h moo newoon ci këy lañ waroon di ciblé. 17h loolu lañ mujjee am combat yi fi jàll yëpp 17h lañ ciblé. 17h voilà man d'accord naa mais d'accorduma 18h30. man moom samay wax dama ko d'accord xel xalaatu ko loolu moom je pense que lapsus la war a nekk wala juum mais. mi ngi noonu Aziz Ndiaye def naa rakk jaa tëgg làmb ji démb Assane bala ñoo ñëw ci loolu yi nag ma bàyyi la rek nga ñëw sa xalaat ci noo gisee démb combat bi démb Franc de mujj na taxañ doomi Falaye Baldé ji daan ko nee nañ nag dañ ko jàpp ci sëriñ. waaw loolu la ñuy wax dañu bari. waaye am na solution yi bu xam nga làmb moom. li si erreur rek mooy ñu daan la nga ni dañ maa jàpp si sëriñ. waaw loolu moom kenn nuuru koo wax. waaw bu ñëwee ñu dóor la nga toog sax wuroo wax ne dañ maa jàpp sëriñ ndax làmb lañ wax ndax boo daanee ay nit du ñu salteel kon nag bu ñu la daanee doo salteel. Ama Baldé nag dañ koy masawu bu baax a baax ndax làmb ji. yaakaar naa ne lépp da ko def erreur. ci naka. mooy ba mu daanee toog ne nañ ma jox Franc boobu la erreur yi tàmbalee ba démb. ba mu daanoo. ba mu daanee moom. kum daan. da doon bëre de. yaakaar naa ne moo daan ci defet la mujj. ah si defet la mujj. waaw moo toog si plateau daal nañ ma jox Franc. su ma juum loolu ci defet la mujj de Alaaji Modou yaakaar naa de bi ko Modou Lo moo ko mujjee daan. Modou Lo ko mujjee daan. waaw si plateau la toog daan ni Franc mii ñu wax nañ ma ko jox. tey wax dëgg yàlla erreur la boo xamante ni waru ko woon a ndax koo xamante ni yaa ko raw si làmb ëppale ko ay combat ëppale ko ay grand combat Franc bu doon limal yaakaar naa ñaari grand combat la am muy Forza ak ki nga xamante ni mooy Bombardier. mais dafa def trajet bu am solo nag. muy 14 combats. 14 victoires. waaw mais. doon na loo xam ne mais da ngay xool ñim daan palmarès bu baax la non palmarès da ngay xool ñim daan. moo daan na kii de. waaye mbuur ji. waaye mbuur Bombardier. waaw Bombardier xanaa gisoo ki ñu ko joxaat Bombardier ni nii moom day àggale carrière am. waa demal continuer. waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm nga ne erreur ba mooy mu toog. erreur bi mu toog mooy dañ ko war na laa war na toog ñu ne ko Franc mu ni Franc du ma bëree ak moom ndax excès gu su boobaa mën na see gagné millions yi baree bari et puis it mën na see mën na ko gën a waajal mais tey jii ni mu ko laajee ak signature yi ni mi li ko metti daal dafa wax ne dafa am lu ko metti ba si combat ba bu arbitre soufflé am na lu ko metti si Franc loolu la bëree. kon il faut que mu xoolaat bu baax a baax nan lay def gis nga mbër bu ñu la ko joxee.
bu arbitre soufflé yow da nga sa bopp la da nga am xeetu tiitaange goo xamante ni. boo def doo la mën na laa gaañ. waay ak xeetu coono boo xamante ni bu arbitre soufflé doo ko am. kon loolu mu bàyyi si xel bu baax a baax démb nag def na yëfi gor ndax biñ ko daanee daa jóg taxaw gestu na gus gestu na droite gusul kenn. moom moo dox ba sa entraîneur am xaw ma Sil Balde la xaw ma comme doon sa ba mu fëggal ko ne ko massa daal di doon ne daal di dem mbëri yet wax dëgg yàlla xam naa bu demee ba toog këram dana xoolaat estafam ak àndandoom. mbër man moom Ama Balde. lu tax lu ci yoon estafam. non bi mu daanoo ay support ay fan ñi ko yor dañoo war a daw ñëw yëkkati ko. waaw ànd ak moom dem. waaw mais kenn yëkkatiwu ko moo jógal boppam dem ba defal leen ànd ak daal di génn dem. kenn est-ce que policiers yi mayoon nañ kenn. non mayoon na boo daanee dañuy daw ñëw song la. ah ok. boo daanoon kay dañoo war a daw ñëw song la. te xam ne làmb la rek. kon ñu bàyyi xel ci loolu yi daal. d'accord ginnaaw ba loolu nag bi combat bi jeexee démb maa ngi ko doon wax léegi xam naa topp yónnee naa ko benn photo boo xam ni dafa mel ni bu trafic amee ci wàllu tali bi ñu naan ñi ngi jox alerte nañ moytu mbedd bi nañ moytu mbedd bi démb noonu la ñu doon def fu bari lim nañ ko ci Sénégal. di wane ni moytu leen ko après combat bi parce que amoon na ay agression yu metti lu ci mel ni Pikine ay yàq ak toj. ak nangu alalu jàmbur tax na ministre de l'Intérieur wax waa mais Bécaye ak Aziz nee na defuñu ko. wala boog d'accorduñu. waaw sooy bu am na solo bu fekkee ni Abdou Aziz Ndiaye ginnaaw bañ leen félicité ci làmb ji ndax jàmb ji démb doon na làmb joo xamante ni làmb ju rëy la dem nañ ba ub stade bi et puis organisation bi moom Sénégal gépp gis nañu ni rafet na tey teg nañ ko ci yoon mais ñoo nekk ci dëgg. li tax Abdou Aziz Ndiaye ak Bécaye Mbaye nekk ci dëgg dañoo tëgg seen làmb buñ tëggee seen làmb dañoo dem CNG xamal ni ko làmb ji la ñuy tëgg. CNG laaj leen li tax ñu koy tëgg ñaata lañ fay ñu wax CNG jël seeni not jël noti ñaari mbër yépp CNG laaj leen ban stade lañ koy bëree ñu ni stade bi CNG jël loola ni leen fay leen ñu fay indi reçu bi CNG ni leen combat bi heure bi lay tàmbali heure bi lay jeex dagg seen ticket jox leen ñu jël seen ticket def seen poche kon ñoom xam nañ bu baax li ñuy wax kon bu leen neexee ñun li loolu ñi di wax munta nekk ndax lan xam nañ ñoom kañ la làmb ji këyit bi ñu leen jox kañ la làmb ji tàmbali kañ la làmb ji jeex mi ngi ak ñoom seen poche. stade bet këyit bi ñu leen jox. waaw stade bet jox nañ leen rosi xam nañ leen kañ lañ leen di tijjel stade bi ak kañ lay jeex loolu lépp bañ koy fay ma ngi sa rosi ba. kon ñoom ñoo nekk si. loolu day nekk ci rosi bi daa day nekk si rosi bi. normalement wala. non force boo demee di loué fenn. fa ngay loué dañ naan la ban bis nga ko soxla nga ni leen dimanche ñun la kañ nga ni leen midi. wala ngeen leen une heure ñun la kañ lay jeex à peu près ngeen leen 22h midi ba 22h. loolu ku koy xaatim CNG. non stade bi moo koy xaatim. stade bi mooy kan maam boo luyee boo demee fay kan nga fay xaalis. reçu bi mu lay jox règlement stade bi lépp da ciy ne. waaw non man xam nga man mais man li ministre de l'Intérieur laa la wax de. non ministre de l'Intérieur waxagut bëgg-bëggam la wax rek. bëgg-bëggam. waaw bëgg-bëggam kay moom laa la. waaw bëgg-bëggam nag doxut. ah doxul. doxul de ministre de l'Intérieur. waaw kon luy dox. kayit. xaatim mooy dox ministre de l'Intérieur bu signé woon ni làmb ji na jeex 17h par force day jeex 17h. ah kon signé gut. signé wuñ. mais loolu waxoon nañ ko fi Assane fii. waaw waxoon nañ ko. xam nga dafa demoon bañ signature yi. mu ni bu mu passé ti minuit. waaw ci la Modou Mbaye doon soññee mbëri neen gaaw leen. minuit lañ ñu may loolu lépp it ay wax la rek. mais respecté nañ ko mais respecté nañ loolu nañ ko waaw mais xaj na kon gis nañ ko it mais amul benn police boo nee di jël police buy fay moom day dem ci gendarmerie police ba mu fay. nangami policier laa soxla heure bii ba heure bii bu policier dafa am chef bi nga xamante ni moom la ñuy jox kayit bi bu ko xooloon tey jii ministre de l'Intérieur bu ne ko woon lamb ji na jeex 18h bu jeexee par force heure bi même buñ bàkkuwut duñ fa bàkku dañ naan génn leen stade bi te par force dañ ko arrêté. ay wax mënut tee ñu arrêté lamb ji. kon nag ñi nga xam ne ñi ngi leen di wax nañ xam ne ñii ñuy wax ñii fi ñu joggi fu wér la su lu leer la ñu nekk lamb ji fi ne nii feek heure ba jeexut heure ba ñu leen mayoon jeexut doon toon jeex. léegi nag ministre de l'Intérieur moo war a bind ab décret bu leer jox CNG mbër mu ñëw tëgg ba pare mu yëkkale ne la lii nag mooy règlement bi lamb ji 18h lay jeex buñ ko defee rek moom mu daal di leer naa ñi mais fi ne nii ay wax rek moo fi nekk buñ ci penc mi. joxe hélas. d'accord wax naa la léegi ay jàppante yu am ci ay bërëb ñu ni bu leen fa dem. est-ce que yow loolu rek ma la wax la warul tax. nga d'accord ni nag lii moom daa war a teel a dakk wala ñu génne leen dëkk bi. non génne lamb ji dëkk bi. noonu lamb ji mënut a génn. Modou bu dee topp jox na ko bu leen mën na la ko wan. benn message la bu doon circuler benn message la mais loolu moom pour lamb ji.
loolu pour sécurité Sénégal la. nii nii. waaw moo ci leen accès Parcelles Pikine Guédiawaye Yëmbal Thiaroye Cambérène lamb ji. ils sont déjà commencé l'agression. waaw xam nga lii démb dégg naa ñu ni am na sax max yi waroon a am biñ ne dañuy arrêté max yi ndax lamb ji ak sécurité dégg naa ñu ni police sax nee nañu woon buñ defati lool ndax mate na ko. d'accord mate nañ ko. kon lii du problème mu làmb ji problème mu sécurité la ministre de l'intérieur bi moom moo war a sécurité ab dëkkam. d'accord fi mu nekk nii bu fekkoon ni Dakar gépp a am làmbit ministre de l'intérieur bu ko bëggee régler da koy régler. d'accord ndax xam na yan côté lañ war a installer policiers yi. ak yan côté lañ war a installer gendarme yi. fii dëkk bi population bi nu ñu mën di toll gendarme yi mën nañ leen a maîtriser. ah bon waaw nu ñu mën a toll rek mën nañ leen a maîtriser. ba nga xamante ni dinañ ñëw si làmb ji si jàmm ñibbi si jàmm te problème du am. d'accord jërëjëf Baye Assane Mesre Alaaji xam naa bala ñoo ñëw ci kàddu yi Bécaye ak Aziz yi ci ñàkk a d'accord li ministre de l'intérieur sàkku ngir kaaraangir sénégalais yi. waaw noo gisee làmb ji yow démb bi nga seetaane. waaw làmb ji de ni ma ko gisee mooy que ni ki nga xam ni moo mën ci bés bi moo daan. moo man loolu mooy li nga xam ni moom mooy li feeñ. te ni Franc préparé na combat bi. ñëw na def na fulla ak fayda yàlla may na ko ndam. daan na. loolu nag boo seetee. da ngay gis ni li Assane expliqué sànq ba ma permettre mu ne Ama Baldé moom moo laaj Franc. waaye c'est que léegi loolu ngay jàngat lu tax Ama laaj Franc. parce que dafa fekkoon mu wàcc. waaw donc Ama dafa dajeeg Modou Lo. Modou Lo daan ko. mu dem jëli ji lieutenant Modou Lo. ki sës rek ci Modou Lo mu ne moom la bëgg a bëreelaat. loolu am na lu mu bëggoon a prouver ñi nga xamante ne bii ñooy. waa Pikine. maanaam jàpp naa ni bëggoon na leen a prouver ne leen. juum naa waaye kii munuma. waaw pour ma wan leen ne munuma. damay jël ki nga xam ne moo sës ci moom. te am na ñenn ñuy wax sax ne moo ko ëpp doole ma daan ko. pour Modou Lo xam ni daan na ma waaye munuma. loolu la doon leet na moo ëpp doole Modou Lo. baal ma jël ko daan ko ñu xam ne maa man daan ko ñu xam ni Modou Lo daan bi ma daan parce que bu Ama daanoon. communication boobu mooy ñëw. waaw dëgg la. day wane ne juum na daanu mais Modou Lo munu ko. waaw te bu ko weddee it daan naa leet na am. maanaam Ama da doon gàttalaat yoonu dem ci Modou Lo. pour kii Modou Lo. waay léegi nag yàlla dogal na Franc daan na. loolu mu nekk lu am solo. waaw Franc nag fi mu toll nii dugg na Pikine moom it. daan na keroog soog nee na Franc aw yoonam dafa teel ndax nee na. xam nga yoon wu teel léeg-léeg boo amee doole mel ni nga war a mel mbër yi dañ naan la yoonu teel di la teggi. di la moytu. comprendre maanaam fi mu toll nii tey Franc sës na rek. kenn sañatu koo bañ ci ñoom Eumeu Sène. waaw sës na rek ci ñoomin Balla Gaye ak ñooñu ñëpp. parce que 14 combats 14 victoires. waaw loolu palmarès. non fi mu toll nii moom ku ko bañ it da nga koo ragal rek. waaye Franc moom amatut kenn koo xam ni. gaa ñaa ngi tudd géant de Baol. non. rëg-rëg rek kan rëg-rëg. géant de Baol. dañ koo ragal rek. fi mu toll nii daal ku kii da nga koo ragal rek. waaye Franc moom fi mu toll nii moom sooy bu mi ngi cour des grands. kon Modou bu ko neex ku ko laaj mu la jaaral ci liet na. waaw fi mu toll nii am na défense jaar leen ci Franc soo ko yéeg. waaw macha allah. liet naa bu mat liet naa la. waaw donc gis naa leen démb kii nañ def nañ seen loolu. tabarkalla. léegi nag bu ñu jógee ci loolu. waaw. ñëw ci Aziz ak Bécaye. Aziz ak kii xam nga boo xoolee. maanaam dañoo def émission bi avant que làmb ji avant làmb ji la émission bi doon daw ñuy expliquer li nga xamante ni bi mooy li war a xew. waa ji génne na ay kii wax. ne làmb dañu wax ne heure sangam heure sangam heure sangam. lañ koy démarrer. Bécaye Mbaye ne loolu mënul ne. waaw daal di ciy wax lim ci wax yëpp moom ak ki nga xam ni ñu mooy Aziz Ndiaye. ñu wax ne loolu munta ne daanaka daal du ne. waaw loolu mooy ni nga xamante ni noonu lañ waxee. mais teg nañ ay lay de.
man nag dama jàpp ni dañuy anticiper dogal bu war a ñëw parce que ministre bi jëlagut ndogal gi mais dañuy bëgg a anticiper ñoom dogal gi nga xam ni war naa ñëw lan moo war a ñëw parce que foofu la yëf yi jëm léegi nag ñu bëgg a wane ñoom niñ ciy taxawee jéem koo defal campagne wane ni yëf yi du nekkee noonu xam nga Bécaye Mbaye dafa xool benn côté rek xool beneen côté làmb bu ñu demee ba wax ne dañuy wut pexe pour muy jeex heure sàngam en tant que koo xam ni yàgg na ci làmb yàgg ci dëkk bi xam dëkk bi warta jël rek di xool ñi nga xam ne ñi ngi ci am ñoom seen business mu xool ñooñu rek lu dundal seen business te xoolul ñi muy yàq seen business Bécaye moom yoonam wane na ni yoonam ci ñi yàqule sama yoon newu ci boutique yi tëj ak oto yi ñuy yàq ak loolu yëpp yoonam newu ci te doomam sax tojoon nañ fi otoom yooyu yëpp moom yoonam newu ci mais mi ngi xalaat rek promoteur bi moom nu muy def ba génn ci foofu rek la xool yëf yi daal ne mënul ne kon donc moom li mu wax moom ba noppi waa ji wax ko ne ko bu nekkul ay dogal day dal ci kaw mbër yi nga xamante ni bu ko defee ñoom mën nañoo bañati am ci kii bu ne bu boobaa it état moo ci yàqule donc moom dafa wax lii mooy am wa illaa bu lii amut moom état moo yàqu mais 4000 emplois yi muy wax ni moom lay perte lamb fan la employé 4000 emplois dañ ñu mën a gën a dañ ma mën a nañ ma génneel 100 mbër yu joxe dépasse normal lamb niñ koy defee dafa baax dama dégg mu naan mbër yi yëpp fuñ tourné maire diw moo may jox caakri moo may jox li moo may jox mooy kat loolu mooy emploi boo xam ne bi doo jóg ci ñaan fonde loolu emploi bu baax la kay nekk ñaanatuñ fonde de bu njëkk leen daan ñaan fonde léegi yow bu entraîné ba pare di wër maire bu la may cere naan emploi ba noppi ñaan facteur de développement mbër mi ñaan cere ak meew facture rek kay ku waral mu ne la grand dooma may foofu lu ma jëndee cere ñu naan loolu mooy facteur de développement dañ lay limal plus de 20 mbër rek lañ lay limal ne la ñii ñooy ñi tegg ci làmb ji ñeneen ñëpp a ngi ñaan cere bari na 20 mbër ngay wax ana emploi doo wax 5 mbër nga naan 20 mbër waaw mais léegi dama koy yokkal léegi ana emploi yi muy wax naan emploi 4000 emploi 4000 emploi emploi boo xam ne yow mënoo jënd cere bu njëkk jënd cere de léegi ñu ngi jënd cere de dëgg de mbëri sax ni maire fondé ak maire cere yi ñoo leen yor barki alxuraan xam nga li nekk ci dëkk bi yëpp kenn mënu koo wax quoi billaahi tey bi fu ñu ñëwee rek yéen seen 4000 emploi est-ce que seen bopp lañ ci boole ñoom ñu ngi dund ci làmb waaye mbër yi bëgg a dee ci làmb ji moom dunduñu ci làmb dañ cee boole seen bopp ci 4000 emploi ak stade beeg son yu bu dama la bëgg a xamal ne la mbër yi billaahi dañoo sonn booy yii jàppale wuñ leen ñoom jàppale wuñ booy musuñu kaas ci kase mbër yu ndaw yi nga xamante ne bi ñooy neexal làmb dañuy dóorante bay bëgg a dee entraîné bay bëgg a dee musuñu leen a kaasal yaa ngi dégg fuñ jógee nag bu ñuy xeex nag boo yooyu la ñuy indi nag xeexee ko 4000 emploi dóor booy ji état bi yow liggéey booy liggéey ren ba déwén cere joo lekk dañ la koo jëndal wallaay fonde boo naan dañ la koo may ñu naan la employé nga ba employé lan nga ah bu ñu indil problème quoi quand même yaa ngi dégg fii ñoom kaasuñu fi promoteur yi tëgg mbër yi woo mbër ba mu ñëw di ko fayee ay blogu ticket mbër maay jaay ay ticket pour mën a fexe kii bi loolu yooyu yëpp mi ngi fi ay jafe-jafe yi làmb am duñ ko wax ba noppi bëgg ñoo rey naan facteur de développement kase yi ñu déclaré te bu mbër bi amee problème ñu yalwaanal ko waaw loolu ay tamit facteur de développement boo xamante ni bi gisoo lenn loo xamante ni bi moom la ñuy développé ba noppi nag ñu yàq dëkk beeg nit ñi nga xamante ni bi ñu ngi yor seen liggéey normal xëy liggéey wàcc la nga ca am ñu yàqal la ko ci mbedd bi ñuy wut pexe daal ne lii kat nu ñu fexee lii dakk nga ne mënta ne loolu mënul ne parce que diw tëgg na mu dëgg bu kenn yàq ko mbaam yooyu mënul am waaw bu ñu yàq yëf yi mais alaaji 17h sax ba 18h30 foofu kooku 20 combats xaj na fa waaye lu nee fa xaj mbër yi dañuy wëndeelu rek
ñu ne takk sa ngemb wëndeelu fii jox ba mbër mi day dem ba soof ci stade bi combat yu sax bari yi sax waaw dëgg moom la kii de mbër mi day dem ba soof ci stade bi billahi bëri yi ñoom ci seen dem bi te nag kaay ma wax la c'est grave mën nañu indi sax mbër yi ay feebar parce que dañuy ngemb ca kii duñu tuur ndox duñu ca lu ne mën na laa bëgg a daal midi la ñu ngemb sonn la ñuy def fan fajar la ñuy ngemb fajar la ñuy sonn la ñuy def fajar ba 22h waaw ñu ngemb ko nga ngemb yaa ngi dégg ñoom ñi yow te ña ngay war a bëreel ña nga tëdd seen kër naan seeni ataaya seeni jox leen seeni kii ñu bàyyi ba ngoon ñu doxantu ndànk fekk boobu làmb jëkki ni ñu ñëw dugg doog seetaan yaa ngi dégg daal dina léegi nag ñoom nu ñu kiiwee temps ku leen rayal temps bi nga dëgg mbër yi nekk fa di daw gauche di daw droite bu ñu si waxtaanee mën naa ne de 17 heures lamb mën na koo jeex mën naa jeex waa 17h kay Tyson bi mu fiy dajeek ay màngaak yooyu làmb yi day daan jeex ba noppi nit ñi dem te du guddeegum waaw mais la boo waxee lii xam nga lu ñu lay tegal lamb bi joojo dafa avancé léegi bokkatul làmb lu mu fi avance dañ naan le spectacle mënut a ñàkk lan moo fi avance ba naan nga mënu ñàkk Ban spectacle loolu lañ lay wax damay lii nga wax ni bu ñu lay layal dañ naan la amul làmb lan moo fi avance dara avance avancé wul la dafa lu fi avance lan moo ci avancé làmb bàkk yi guddi yi bàkk yi bàkk yi fi nekkoon fi nekk ni Tyson fi kon léegi lu tax révolutionné muy woon tardé làmb ji léegi? indi fi yeneen bàkk ak yooyu sax gaa yi topp ko léegi lu tax muy tardé kon dara lu mbëri am na mbëri lu dul seen kii yooyu Sidi Diop ñëwoon na démb Sidi Diop si dee fa nekkoon démb waaw waaw kon loolu moo tax spectacle waaw loolu da du am xorom sax xanaa xamoon ne gis nga bëri yi bu ñuy tëgg nga ñëw di fa way xorom sax parce que ña fay ñëw public ba làmb moo leen indi musique indi musique yooyu indiwu leen mais laaj na spectacle noonu moom nit ñi dañ leen di bàyyi xel sax wóoru yàlla duñu la bàyyi xel waaw man de bu ma doon seetaan intégralité moom ba àgg ci yooyu dama donc il faut que mu xam ni ñii li ñuy def dafa am ñeneen ñu ñuy yàqal te ñeneen ñooñu ñuy yàqal ay sénégalais lañ du ñëpp bëgg làmb d'accord yaa ngi dégg am na koo xam ni njaay mi muy jaay ci lay dund oui yaa ngi dégg am na koo xamante ni liggéey na ba wàcc ñëw daje gars yi ci yoon bi ñu nangu li ñu yor c'est pas bu doon bëccëg du demee noonu loolu mooy li nga xam ne moo tax ñu bëgg a wàcce waxtu daal di koy wax ne nañu fexe ba làmb ji di jeex te du guddeegum alors est-ce que xam nga yaa ngi pour dëgg la foofu nga baal ma est-ce que xam nga ni làmb su amee quartier ba mu am kenn du ubbi waaw boutique yëpp ay tëj xoolal lool yëpp léegi ñaan facteur de développement yëpp ay tëj Pikine tey de xam nga ñi fa dëkk xam nañu nañu waaw. xool démb après làmb ji wala avant làmb ji yéen waaw. boutique ñoo tijji facteur de développement boo Yëpp. xam ne bi bitig ya tëj na facteur de développement wallaay mbër mi bëree léegi bu rombee mbër mi daan sax ngay jël bu rombee ci kambaay ndaw yooyu bu rombee bu subaa mu romb grand yoru leen foofu lu ma jëndee caag facteur de développement loolu mooy facteur de développement nga ni combat ba ci suba lu muy wax billaay mbër yi di bëre ba pare am bor booy yii dañuy bëre ba pare yor bor am ko ñu di jàpp parce que yor nañ fale boru fataaya fee ñu yor fa boru kii nu mu ndambe dañuy bëre ba pare yori bor parce que kase yi ñu leen di fay baaxut te kaasaluñ leen ko ba noppi bëgg a rey nit ñi ak facteur de développement nangami 4000 emploi boo mënta jënd portefeuille rek ñaan emploi laa ci bàyyi fooy nañ bàyyi caaxaan yi waaye nit ñi bu ñu fekkee dañuy ñëw pour defar am réew comprendre nga da ngay fexe ñu defar réew mi rawatina ku mel ni Bécaye nga xam ni dafa yàgg ci yëf yi moom dafa war a accompagner sax yenn yi daal di ciy wax joo xamante ni du ci waxee nii mu ciy waxee waxtaan xam nga daal ne nañu waxtaan parce que ministre bi du jëlagum dogal te waxtaan il faut ñu toog waxtaan mais dina waxtaan ak ñoom mais dina leen jox tamit heure yu raisonnable mbër yi wëndeelu donc lañ fa nekkee kese wëndeelu rek defuñu dara mbir moom loolu leen war a waaw dañuy wëndeelu fii ba jaag daal di daw dem fële dem ñëwaat jaagar yi sonn bay bëgg a dee tànk yi toog am na sax ñu avant bale est-ce que démb wëndeelu bi sonnalu ko Voilà. taxawul la cër yi nagam non billaay baaxut léegi bu ñu mbër leen moo xam ne bi combat yow moom convoqué 5-0. ko mu ñëw daanaka ca làmb ja 2 heures presque la 2 heures presque la ñuy ñëw waaw am na mbër yoo xam ne sax dañuy far gën a teel a ñëw wallaay léegi nag bëgg faa nekk ba 21 heures nangam ngemb wallaay nit lañ waaye nit lañ da ngay soxla sa bopp waay yooyu yëpp ñu ngemb sonn nga def ko ci rek alaaji am na ñoo xam seen gàllaaj fa lay tojee waaw keroog gis naa Gàllaaj benn bañ mbër ko- nee na xaw ma fan la demoon ñu neen dañ koo xoo biir bi di daw nee na ca dus ba la mujj xam nga gis naa benn mbër bu koy wax ah du si stade gis naa benn mbër bu koy wax yaa ah ngi ngembali ni muy ngemb ba ah pare di ko day tekki. mais quand même non alaaji sab làmb alaaji la loolu billaay ngemb li bu ñu la ngembee doo ko dindi de waaw xam nga am na te boo tekkee ngemb gi kii sëriñ ba am lay ne la yaa tekk ngemb li nañ xoolaat yeneen waaye mu toj gàllaaji de donc leneen ngemb mu toj gàllaaji de nañ bàyyi caaxaani waaye ah buñ ko waxtaan boobu mën a am joxoon léegi am réew bu ñuy defar dañu war a xam dañuy buñ ko defar waxtaanee daal 5 heures 0
mën nañoo suulee combat bi. waaw. 5-0. bu bon ko suulee mën naa teel a tàmbali ñëpp mën a ñibbi. nit ñi teel a ñibbi. nit ñi nekk ci jàmm. waaw mais vraiment. lamb bu am nit ñi dañuy stressé wu. moo daal si yaa ngi nii Assane yàgg ngeen a bëgg a ñibbi si naan ndax lamb amul di moytu. waaw loolu yëpp lan moo ko indi. insécurité. loolu nag la ministre de l'intérieur nag dañ ko jox ne ko. sa liggéey lii la. pour nga sécuriser sénégalais yi. sénégalais yi pas lamb. sénégalais yi ñu nekk ci kaaraange. waaw léegi xoolal gis nga photo bii nii gis nga yii ñu la limal nii. waaw Parcelles, Pikine, Guédiawaye, Yeumbeul, Thiaroye, Cambérène yii nii démb. waaw dañ doon moytu. dafa jara moytu. ndax nee nañ fii après lamb ji danger la woon. waaw waaye léegi nag léegi ñun lii mooy facteur développement nag. facteur développement maanaam ñii ñëpp dañoo ku ci bëgg sa alal da nga koy tëj. lii nag bi mu ko limee nii. léegi xam nga lii lan mooy problème cercle moo fa waroon a. police ak gendarmerie xam nga lii lan mooy problème bi. waaw maanaam ki war a xëy. day moytu heure bi muy ñëw. am na koo xam ne wàcc na tawarutoon a wàcc. waaw parce que day moytu làmb yi. waaw am na koo xamante waroon naa xëy heure sangam du dem. parce que day waroon naa gontu heure sangam dem defi ay mbiram mais du ko defi c'est parce que day moytu ñooñ làmb ji. dëgg la bañ a dajeeg ñoom. loolu mooy li nga xam ne mooy. macha allah nga bëgg a taxaw naan facteur développement. jërëjëf xam naa mbër mi lay ñaan fondé moom dootu la ñaan fondé moom. loolu na nga ko xam mbër mi lay ñaan fondé xam man mbër la alaaji am na booy bu la solo alaaji mii day waxaale soxla dañuy caaxaan rek sooy billaay. macha allah